maa ngi ñaan képp gis sama vidéo bi nga bës ko jox ko fukki bokki taalibe yàlla na yàlla may ci yool boobu doonte ñëw ci barab bi képp ko ziar Jammuuda am nga yool lu ëpp juróom fukkati jaamu yàlla di ci bu li ma bëgg a xam mooy bi sëriñ bi ñëwee Mbooya naka la feeñalee Jammuuda. waaw lii de moom yomb na wax lool ndax lu tax man waxuma damay nettali xam nga ku wax ak kuy nettali du benn waaw ku wax mooy ko xam ba pare di wax mais man ku xam moo ma xamloo Baye Hassan Salam moo ma xamloo ay waxam yëpp ne la bu mu ñëwee mu dugg Mbooya xam nga Baye Hassan Salam bu muy dugg Mbooya Ousseyni lii moo ko fi indi kooku moo tax bu mu dugg Mbooya mais bu mu fi ñëwee mbiru jam rek la laajte bu mu laajtee jam ñu ne ko fii ñaari jam ñoo nekk fi waaw mu ne man jam bi may laajte kooku day rubb dafa yore woon fitil te ñu bëggoon ko teg jaam mu fekk ne kul jaam waaw man kooku lay laaj boobu nag ñu mu laajte xam nañu dëgg-dëgg jam bii la laajte gannaaw indi na si ay conditions ay wax yu amoon boobu lan ko nangul yàlla def benn sëriñ nekk fii di jàngale alxuraan Baye Hassan moo nettali maa ngi toog de mu ne ma jeenaw sëriñ boobu juróom ñaari ay taalibe yàlla def leen defoon borom baatim mais ay dóoram moo yàq seen baatim mu ne moo tax bu mu dee danga ko jàpp mu ne keroog bu ma dugg Mbooya maa ngi dégg si ay yuux yu rëy yàlla teg ko lu diis mu ne loolu moo tax ma wax mbiram si Mbooya moom sëriñ bi moom la ñu téye di ko mbugal. waaw di ko mbugal yu metti sax. ngir gone yi mu doon dóor. waaw kay dafa amoon ñoo xam ne ay borom baatin la. waaw seen dóor ak ragal. moo yàq baatin bi sax. léegi nag mu ne kooku bu mu fi duggee boo déggee ay yuuxam dikk bi rek moo déggul yuuxu bi ndax yàlla borom kiimaan la léegi fii ñu taxaw. am na ñu fi nekk si aljanna ñu kontaan lool. mais am na ñi nga xam ne mu fekkee danoo sonn. waaye seen sonn ñoom rek ñoo koy xam. moo tax yàlla bu jara ragal la. ndax ay mbiram yu mbul xam. Baye Hassan nag borom baati mi nee ne yàlla lu mu leen di may ñuy gis di xam ko amul baatum du ko gis du ko xam. yàlla xamal ko lépp nag bu mu fi duggee. bi mu fi duggee wax na ba yàlla may na ko mbir moo xam jam. mu wax fuñ ko suur mu wax bi mu gaañoo dañ ko sànni gis nga léegi seede bi ñëw na ndax ñii ñu ne buñ koy def fii boobu armeel bi dafa sori fu mu nekk kon mel na dañ ko sànni woon ñu ko sànni woon tey ñëw nañu bu si wetam li yëpp kii maan yàlla la yàlla di wane ay mbiram waaw mbir jam daal nii kon la ma lii lépp ay armeer la léegi ay bàmmeel la. waaw yii yëpp léegi la ñëw. waaw yéene mais am na fu mu njëkkee foofu moo gën a sori. ok donc fii ay liir képp ñoo fi nekkoon. waaw xale rek ñu indi ko ba ci liir yi. ba ci xale yi denc ko foofu yàlla def ba tey jii. waaw armeer yi màgg ba ci moom. mag yi ñu ngi ñëw si wetam. ba pare daanaka armeer yoo xam ne si dex gi daf koy nangu boo xoolee. waaw fii moom waaye du agsi fii. waaw déedéet. musta agsi dex musta agsi. déedéet bu feesee rek bu ñëwee mu bàyyi ko. loolu yëpp kii maan yàlla la. yàlla di wane rek ay mbiram. léegi lu mu wax ci ku ziyaara jam. waaw léegi nag mu ne. ku dund juróom fukki at. mu ne ngay jaamu yàlla. benn bés bi nga jaamee bi nga ziyaaree. Jammuuda moo ëpp juróom fukki at yi nga daan topp yàlla. mooy képp ku ziyaar Jammuuda. benn yoon. am nga yoolu jaamu yàlla juróom fukki at maanaam juróom fukki at yoo xam ne da nga ko topp di ko topp yàlla. def ko ëpp boo fekkee ziyaar nga Jammuuda moo ëpp doole loola. kon nag maa ngi ñaan képp gis sama vidéo bi nga bës ko jox ko fukki bokki taalibe yàlla na yàlla may ci yool boobu doonte ñëw ci barab bi. képp ku ziyaar Jammuuda am nga yool lu ëpp juróom fukki ati jaamu yàlla. kon ne yaay. juróom fukki jaamu yàlla yooyu ngay jaamu yàlla. nga ñëw si moom benn yoon rek nga ziyaare ko moo ëpp juróom fukki yooyu ndax lu tax. yàlla pour nga jaamu ko loolu yomb na si mbiram xam nga yàlla lu mu gën a bëgg mu génnee dara mbaa mu bëgg dara nga nangu loolu. yàlla foofu lu tiyaabu boobu la yàlla gën a bëgg. ndax misaal rek laa lay jox baba Adama bi ko yàlla bindee
Iblis di ñëw di ko laal di ko laalaat di wax am na lu fi nekk mu dem bu ma xam lu fi nekk mu daal di bañ li yàlla def. boobu la ko yàlla rubb. dëgg la xam nga yàlla rubbi wu ko pour jaamu wu ko de ndax Iblis dafa daan nekk di julli mu nekk di jaamu yàlla mais kër bu mu bañee kaddu yàlla si Adama. boobu lan ko rubb. moo tax yàlla. pour nga def ko moo gën a yomb pour nga def nit. pour nga def ko moo gën a yomb. moo gën a yomb waaw. barab bii nag barab la boo xam ni fara naa ci Cerno Mama Aw di sa doom mu xamal ma yokkal ma ci ni ma Sëriñ Asan Salaam dafa leen a waxoon neen barab bi fexe leen ngeen defar ko képp ku ko defar dinañ jéggal sa askanu ndey ak sa askanu baay bu ngeen ko defarul bés dina ñëw ba sama njaboot dina ko defar loola nag am na ndax barab bii jëmm gi ñuy wax Asan Salaam ñang moo ko tabax nii te Asan Salaam ñang turandoo la ci Sëriñ Asan Salaam te Sëriñ Salaam dafa wax ni man ak samay turandoo ak seeni waajur nañ ànd dugg àjjana te kenn doon xisaab kon loolu la mu waxoon ni sama njaboot dañ ko defar dugg si na ci wax ja kon nag Sëriñ Asan Salaam bu njaareem feeñal na xej yàlla yan daa réere ci Saalum ak Bawal ba dem Kajoore waaye jàll Fuuta kon nag mbooloo den ne del fa jógee Mali ndakki Bambaranke la waaw si taarix si ñu wax de ñu ne Bambaranke la bokkul fii si Mbooye sax yàlla def ko fi indoon rek bi mu fu ñëwee mu gane si fii mu nekk ak tukulóor yi toog fi lu yàgg mu bugg fi jël soxna si géer yi mu si ñaan soxna mu ne ko déedéet ndax léegi gëmuñu ndax gor la te pourtant gor la de ndax kenn si ñoom moomu ko kon nag kooku gor la yàlla def dafa mujjee mu am jabar bu ma amee jabar am na jabar si ñeeño yi mais ñeeño yi sax pour nit ki nga taxaw ba nga wax kii ñeeño la loolu risque la ndax lu tax risque la ñëpp ñu ngi jógee si Hawa ak Adama bu ñu seetee mbir mi fu mu jógee booy wax dangay maandu balaa ngay dugg safar te yàlla wax na dara si kaddam man de jigéen laa mais dama déglu ñuy wax di déglu borom baati mi ñu ne ëllëg yàlla buy atte jaam yi mu ne képp ku dugg safar yow yaa nekk jaam ndax mu noon nga dund si aduna liggéey lu lay dugal aljanna mais seetoo dara ngay seet lu bon ak lu baaxul boo demee ba nga xam ne dëgg rek moo des boo fa amul dëgg boobu lan lay wax yow jaam nga ndax ku dugg safar rek jaam la kon nag nit ñi du nanu artu seen bopp ñoo xam ne kenn moomul kenn yàlla rek moo moom ndax lu tax kenn moomul kenn fi ngay foog ëpp nga nit ki te xamoo nit ki ndax moo la ëpp ndax xoolal tey ji fii boo xoolee bu baax béréb Jammuuda bi doy na kiimaan si wax ndax boo fi taxawee sax li ko yàlla ginal wane na ko ba ñëpp gis ndax xoolal armeel bi rek xam nga fii di nga fi gis ñu daan def nii di wax man lii laa sant ñu ngi fii tidd di wax man cubb laa sant di def nii mais xoolal jam boo xoolee bu baax nga xam ne mbir yàlla rek mooy mbir yàlla neex na yàlla di ko yëkkati ba ñëpp gis lu mu gën lii moom tuuti la sax ndax aduna la li laakar sax moo ëpp lii moom tuuti la si aduna la ndax Baay Asan Salaam moo wax si jimmam mu ne Jammuuda boo ko ziyaare mu ne ko julli juróom fukki at mu ne nga ziyaare ko benn yoon moo ëpp tiyaaba si yàlla. Sëriñ Asan Salaam bu njaareem moo wax ni. waaw képp ku ziyaar Jammuuda. waaw benn yoon rek la wax moo ëpp bu yool nga julli juróom fukki at. mu ne ziyaare benn yoon bi moo ëpp loolu tiyaaba. moom Jammuuda mi. waaw kay te moom mii waa dëkk bi dañ ko beddi woon. waaw ba mu dem ca àll ba di rëbb di dunde. waaw kay. léegi nag moom bu mu fi dundee. dafa yore woon fitilam. di dem si àll bi. di rëbb di indi di si lekk. nangul nag luñ ko bugg a teg. luñ ko bugg a teg lu tax mu bañ daf ko nekkul ndax boo nekkul dara kat ñu bugg la ko teg dangay bañ. yàlla moom ku baax ki nit ñi di dem ba yàlla jël bakkañam ñu jël ko rubba ko si xale yu tuuti yii. ay xale yu ndaw lañu. waaw lii ay xale ñoo tidd fi. te dégg nga léegi waa Mbooye ñu ne la
fu sori la jógee woon. armée yi fële la nekkoon. fële la commencé waaw mu ne ñu fees boo ñëw si wetam. ci wetu xale yi ñu denc ko fi. waaw yàlla di leen xàcc ba ñoom bu ñu ñëw si nga xam ne kii dañ ko sandi woon. ci mbirum yàlla. waaw mbirum yàlla kenn mënoo ko wax nii la mel. dëgg la cubb. léegi nag. lenn rek laa bugg a wax. ku bugg a am jàmm. ak salaam. kii. na nga ko bugg a te yàlla tax. nga ziyaare ko te yàlla tax. nga fonk njobootam te yàlla tax. te bul toog ba nga wax njobootam bi yaa leen gin déedéet ndax yàlla ngineel bi wan na la ko ba nga gis ko. kon def naa ne loolu doy na. dëgg la cubb. waaw. keroog nag Baye Hassan Salam bu muy dugg Mboya. ñaari kaddu la fi wax. boobu benn sëriñ mu ngi fii sëriñ Tukulóor di jàngale ay taalibe yu bari muy dóor taalibe yi amoon na ñu si nekk ay borom baatim dóoraatam yi moo yàq seen baatim kooku bu mu dee moom mu dugg fii si Mboya dafa tudd tur boromam am na ay Mboya ñu xam loolu ba léegi dégg nga man ay kaddu yu wér laa fii wax Jamuuda yàlla def na bu mu ñëwee mu dugg fi moom Hassan Salam boobu la génne Jamuuda gis nga bu mu génne Jamuuda boobu maa ngi wur aali jéele nekk jigéenu biir alaji mais weer boobu bi ma nekk bu muy dee laa wusin alaji moo tax kii ñëw bi ak ata alaji ñoo maaso keroog waa wur aali jéele lépp ñoo daw ñu ñëw fii si Mboya man mënuma ñëw ndax boobu biir bi dafa diis si man ñëpp dem man ma daal di toog bu ñu ñëwee indi ay suuf ñu ne lii Hassan Salam def ñu ñaanal ñun kay def nañu lépp man mii demul woon man maa toog ba Abu Cubb benn mu ngi dund si aduna papam ak sama papa ñoo bokk benn baay yàlla def Abu Cubb mu déggal lu ñuy wax si jam di wax si Hassan Salam lu mu daan wax fii si Mboya Abu Cubb daal di ñëw jóge Nouakchott ñëw fii si wuraali bi mu fekk dafa jël conseil mu daal di dem Dakar jóge Dakar dem ziare ji Hassan Salam keroog bu mu ñëwee dugg kër Hassan Salam mu ziare ko mu yëndu fa ba ngoon mu bugg a dem mu ne ko Abu te nga fanaan mu ne déedéet dama bugg a fanaan ji Dakar ndax yow dem la dëgg bugg la gis rek moo ma fi indi mu ne kon ma yónni la boo demee ku tudd Jeynaba mu yore doom bu góor doom bi waliyu la Abu Cubb mu ne ko Jeynaba dafa bari suñu dikk boo waxee Jeynaba rek du ma ko mun a xam mu ne Jeynaba bi ma lay wax seen kër moo nekk penku benn mbedd bu tuuti mu nekk seen diggante ñoom bu ñu kabaaree rek kabaar seen ci kaw mu ne kooku de xam naa ko kooku Jeynaba Cubb la mu ne sëy bi Alaji Mama Aw si Cala moo takkoon sëy bi mu ne waa loolu de adresse bu wér la mu ne xale bi borom baatim la boobu maa ngi nampal Alaji te ñëpp dem nañu gis Hassan Salam man gisuma Hassan Salam Abu bu mu ñëwee fii si wura ali géeleel fekkuma fi boobu maa ngi kër Alaji Mama Aw di fóot di bale di wol ay dugum boo Alaji Mama Aw mu ne ma Jeynaba Cubb du ma wax Jeynaba nag Aysata la ma daan wax ndax sama tur baay la may wax mu ne ma Aysata yow yaay ku mungu póori loolu la ma waxoon ma nekk foofu si kiram yónni bi bu mu ñëwee Abu Cubb fekk ma fa mu jël yónni bi mu jox ko suñ benn sëriñ bu tudd Cerno Kaalidu Buubu Sintaan Jama boobu kooku mu ngi takk suñ bajen bu tudd Fatmata Abdul Seydi day jóge fii si Sintaan di ñëw wur aali Abu Cubb bu mu ñëwee kooku la fa fekk mu daal di koy nettali wax bi kooku ak Mamadou Kaalidu doomam ñoo jël yónni bi indi ko ba Ceela bu ñu ñëwee ñu wax ko Alaji Mama yónni bi Alaji Mama mu ne woowal leen ma Jeynaba Cubb mu ñëw ñu woo ma ñëw mu ne Cerno Kaalidu nettalil wax bi nga indi mu ne man de Abu Cubb moo ma wax Hassan Salam moo ko yónni mu wax ko ni ma waxee woon léegi Alaji Mama mu ne ma Aysata lan laa la waxoon fii si kër gi soo yónni jóge na njaareem mais def naa ne yónni bi fekk na fi wax mu ne man maa yeewu suba ma ni la benn lumière yàlla def na ko si yow mu ne jigéen bu amul jëkkër bu amee doom dañ koy wax dafa biir de. alhamdulillah ndax Hassan Salam feññini ɗum ndo feññini ɗum yii ɗum koye weeya Allah holli ɗum e hoddirooji Allah Hassan Salam nuli ɗo o Hammadi Wodit on jibini Jeynaba Cubb
eɗen jettirɗum Allah on sahaa yanande nde maha nde maha o rutti o woni toon caggal mum kadi Alaji Mamma Aw mbo Ceelaw waliyo Allah laaɓɗo kañumne gonɗo ɗo Ceelaw feññini kadi yanande nde woni laabi ɗiɗi Alaji Mamma Aw Ba waliyo laaɓɗo aɗa o mbo waliyaɓe ɗiɗo pecci Hasan Salam e Alaji Mamma Ba ene pooɗodiram hen goto fof ko kañum jeeyi eɗen jettirɗuma Allah Alaji Mamma Ba ari ɗo e cuusal mum ari ɗo e gonɗude mum ari ɗo e timmal mum ari ɗo e haalde goonga e ubbidde neema wi rendini mbooyo no fotiri rewa e worgo min ngari ɗo wi jagge Allah wi ko jam muudu ko waliyu ko Allah wi noon rewne jiyaaɓe mumen Hasan Salam Alaji Mamma Aw Ceelaw Ba yettini kam mi ari hannde mbeɗa maha yanande nde ngare enen fof kawren ɗon ɓe hen ɗum noon amin jettiɗum Allah yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah teddi noon nene Dieynaba Thioub ari ɗo waɗi hen duwaw tañiraɓe jaam muudu noon nani alhamdulillah rabbil alamin o jibini yaye mumen tan direct nani Alaji Mamma Ba nde ari ɗo o sifi o soɗon teskiti kaltanum jammudu ko umme jammudu mon ji wona ɗisa ko wonde boɗejo te taw o yiyani ɓe fof o wimon ji ɗisat ko wonde boɗejo kaltanum jammudu ari so ari o rokkat ɗum jono oke hen jeeya ba ɗum noon min ñaagui moon ko soɗon gartan ko wuuro ngo fof ne yiiɗi jaɓɓade moon yiiɗi teddinde moon ko Allah fotiri noon nelaɗo Allah fotiri noon saktidade fotiri noon jammudu fotiri noon e amen bisimilla moon ewo baal ma ak man tamit ba sànni si sama kaddu si turu famille Jammuud yëpp man maa si gën a tuuti waaye man la ñuy yónni si mu yor seen kaddu pour bu leen wax leen yéen tamit ñun lu ñu xam ci moom ak encore ni ngeen di ñëwee ak Alaji Mamma Ba nu mu ñëwee fii ànd ak Hasan Salam ngërëm bu ñu am fii ak kontante bu ñu am ak lu ñu xam tamit déggin bu ngeen nu ñu am ñem lu mu tudd ñemee parce que wax naa leen keroog nee naa leen ñun ñooy famille Jammuud waaye bu dul woon ñoom lii pour ñu def ko même bu ñu amee alal bi affaire bi du gaaw kon nag ñu def sabab bi ñu commencé si Serigne Hasan Salam boo El Hadj Mamma Ba El Hadj Mamma Aw boo El Hadj Mamma Ba ku ndaw ak Hasan Salam ku fi ñëw taxaw si kii ci barab bi bu affaire bi taxaw ni ñu ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla defal jàmm defal leen tax yéen ñii ñëw fi ak tàngoor bi nu mu méttee ñëw taxaw si ñun pour wone par exemple lii am na te ngeen nangu yàlla gëm lool ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm waaye kii suñu maam la boo déggee waxam wala boo gisee par exemple jëfinam bu amul woon lii mun na am mu jaaxal nit ñi parce que buñ ko weddee ñu ne ko doo fi am dara mu gëm yàlla dem ci àll bii di rëbb indi mu noon na wax li ma am man maa koy lekk mais bu muy indee waa dëkk bi yëpp ñooy lekk am na temps bi nga xam ne fii dafa am nit ñi amuñu dara képp ki nga xam ne bu jógee ci àll ba wala gan bu ñëwee si dëkk bi si moom lay lekke moom banam toujours day togg rek te bu demee rëbb ba pare tuuti la si lekk lu des yi julli ñooy lekk denkoon nañu ko fii nag juróomi ñaari nag pël moo ko denk ñu ne ko jam ñu ngi lay denk lii de après bu jàggee dinañ ñëwaat mu ne mu di ngeen fii fekk nag yi bu dee xiifal amul si dëkk bi waaye bu xiifal amee si dëkk bi nag yi du ngeen ko fekk am benn bis boobu dafa ñàng si dëkk bi waa dëkk bi ñu ko bañ ñoom la ñëw ren di juróomi ñaari nag yi benn bés toog leen fees leen ba pare toog leen ne leen lekk leen toog leen waaw pël bi bu mu dellu see ñëw toog leen ne ko waaw jam lu mu la denkoon anamu mu ne la am na li ma la waxoon neew naa la doo de bu dee waa dëkk bi xiifuñu maruñu di nga fi fekk nag yi waaye bu dee xiif nañ doo fi fekk nag yi damay rey léegi nag ñoom xiif nañu ñëw nañu fii rendi naa nag yi léegi dem lay laaj nag yi ñaata lañu ñaata laa la fay ñaata lañu xaalis bi nan lay toll ma fay la ko est-ce que pël bi nee na baal naa la ko
te lu ñu xam même bu ñu xamul suñu maam est-ce que gis nañu suñu yaay gis nañu suñu nijaay si seen yariñ seen muñ seen wàcce seen bopp te nee nañ ñoom loolu lépp si seen maam lañu ko dënne kon nag dafa mel comme xamoon nañ seen maam xam nañu ku wàcce boppam toujours yàlla daf ko yëkkit waaw kon nag wax bi xaw na bëri ngeen baal ma tamit parce que wax bi taxul mu leer noonu te tamit mun na am jaarul noonu si yoon mais yoon bi yéen borom xel ngeen borom xol bu baax ngeen mun ngeen ko defaraat allahumma salli ala sayyidina Muhammad jaar na kay jiɗi ziare o so darima kadi bisimilla maɓɓe ɗo ndeysaan nee na ziar bi bu taxawee na ngeen fii ñëw amen ñaguiɗo na ñëpp ñëw yoɓe gar kamɓe ziar bi li fii bu ñu ko tabaxee c'était le 4 octobre nang nañu bu dee yàlla bu dee par exemple yàlla ànd na ci le 4 octobre incha allah rabbi inchallah dinañ ko defal fii ziar inchallah dinañ ko fii defal ziar inchallah yéen a ngi gis ñëpp ñu fa nekk yéen a leen xam message bi yéen a ko mën a sande foofu sandi leen foofu message bi xam ngeen ñun suñu côté fii dafa xaw sori te tamit nu ñu ko war a defaree maam sax xamuñu ko mais yéen ñi nga xam ne par exemple suñu maam la mais yéen a gën a xam suñu maam parce que Assane Salam moo leen ko wax n'est-ce pas yéen a xam Assane Salam ni ngeen xam ne Assane Salam képp ki nga xam ne tamit nee na leen kii nii la mel xam ngeen noonu la mel waaw dëgg kon nag yéen ñi nga xam ne par exemple yéen ñi ngi si gannaaw gom ngeen lool ñun ñi nga xam ne par exemple fii lañ dëkk bu dul woon dëgg sax na dëggal ko te xam nañu dëgg la waaw kii léegi bu mu tiddee ak fii 90 ans la bu mu tiddee fii ak léegi 90 ans est-ce que kon moom bi ko sëriñ bi feeñal boobu tëdd na fi juróom fukki at waaw ndeysaan parce que 85 instant boobu man maa ngi am 15 ans la sëriñ bi ñëw fi ndeysaan est-ce que wax bi dégg nañu wax bi nee nañu nañ toppatoo barab bi wala ñu def si mandargaal man temps boobu maa ngi xale laa ma ne ko comme ba dëkk bi ñu ngi fi woon di wax par exemple affaire bi noonu la wala du noonu jarul ñu si sonn nañu bàyyi rek ñun nañu dem bu ñu mënee ziar ñu dem ziar bu ñu mënul ziar ñu bàyyi ko ñu toog boobu benn période ma ne kii jàmm la tudd am naa brique am nañ ciment am nañu suuf géej lépp mot na ma ne ko léegi nañu seet lënd bi ñu dem tabax mu tëdd ba mu yàgg man kii sama rek la ma ne ko jàmm ne waaw ma ne ko man na ko dëgg yàlla wali yàlla yu toll nii pour ñun njëkk ñu jóg dem di tabax sama xol bi daal des na ko kii léegi nañu muñ bugg na ñu jiitu sama mag ku dëkk Dakar moom tamit jàmm la tudd mooy rek kay mu ñëw fii nee ma booy ñun sama borom kii sama turandoo bi il faut ñu tabax foofu ma ne ko grand ne ma waaw ma ne ko ñun sumboon nañu lool waaye am na lu tax mu ne lañu tànkam dañu xaar tuuti bu ñu ñëwee fii ñu nee nañu sëriñ bi nee na képp ki nga xam ne bëggoon na par exemple taxawal fii dara affaire bi du sotti ma ne ko xëy na lii la ma yàlla woon mbir bi daal nii la demee am na lu bari li nga xam ne mënoon nañ ko wax waaye nañu xaar boo ziar bi jot bu ngeen fi ñëwee incha allah dinañ leen jotti allahumma salli ala sayyidina Muhammad maa ngi ñaan nag soxna si dañ ko war a jox li ñuy wax droit d'auteur kii kenn mënu ko fay na ko ñëpp teral ci barkeb Sëriñ Salaam parce que Sëriñ Salaam waxoon ni ko dama lay teral ndax yow mënu ma laa fay yàlla lay fay maa ngi ñaan nag képp ku ko teral yàlla dala yàlla teral ci àdduna ak alaxira numéro mooy 78 302 58 68 78 302 58 68 ci turu Dieynaba Thioub numéro bi am na Wave. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax bu loolu moo dara ko mu ngi alxasam. li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam dem Sëriñ Salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama luy góor ci bàcc man doomu baatu Sëriñ Tuubaa la.